xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD léegi daal dinay leer que ne crise institutionnelle bi nga xam ne moom lañ doon laam-laamee jàppante bi nga xam ne moom mooy jaar ci diggante son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko te ñu ko doon laam-laamee conflit au sommet de l'État bi nga xam ne moom lañ daan laam-laamee léegi leer na naññ que ne loolee lu am la lu factuel la lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne ki nga xam ne moom mooy El Malick Ndiaye di président de l'Assemblée nationale dafa demoon daal di seeti président de l'Assemblée nationale bu nekk France waroon faa amal benn séjour bi nga xam ne ci digg semaine bi la kookee di El Malick Ndiaye waroon a dellu ci réewu Sénégal waaye nag démb kookee di El Malick Ndiaye avant muy jeexal séjour am bi daal dinay daw dellu ci réewu Sénégal ngir daal di amal akub médiation ngir jéem a jubale premier ministre bii di Ousmane Sonko ak son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye waaye tamit démb amoon na ay réunion yu dul jeex yu doon am ci primature maanaam fi nga xam ne moom la premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di nekk ak ay réunion yi nga xam ne yu dul jeex yu doon am ci biir palais de la République te loolee lépp lu waraloon ñu ko daan organiser moom moo doon ñu daal di organiser ay médiation maanaam ay déggoo yi nga xam ne war naa daal di jaar ci diggante son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre bii di Ousmane Sonko. donc actuellement ci réewu Sénégal am nañ fi akub crise institutionnelle akub jàppante bu daal di jaar ci diggante premier ministre bii di Ousmane Sonko ak président de la République bii di son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.